xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañuy ñëw ci mbir mi nga xam ni journaliste bii di Madiambal Diagne di patron de presse daan na koy xamle. moom Madiambal Diagne day daan nay réagir ci publication bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko daan na koy def ci bloc yu pétrole yi offshore notamment Yaakaar Teranga daan nay qualifié nag daal poste bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko daan na koy def moom mii mu jàpp ni kon nag daal lu ridicule la moom Madiambal Diagne ndax daan nay xam ne nag daal li nga xam ni argument yu Ousmane Sonko teg moom dara amu ci. daal di fàttali ay précédent à la matière Madiambal Diagne ci boobu daal di souligner que en 2018 Sénégal daan na récupéré woon discrètement ci lu amul benn débourse le moindre franc les blocs de Rufisque offshore profond et du Sénégal sud offshore profond, preuve selon lui que l'État sénégalais sait gérer ce type de situation sans bruit ni dépense. journaliste bi nag mi ngi fàttali également qu'en 2023 ci retrait bu BP di bloc Kayar offshore profond la compagnie britannique daan nay proposé woon ay paaram ak ay investissement am au Sénégal. Madiambal Diagne ci boppam nag daal daan nay xamle ni gouvernement bi ci boppam nag daal aurait pu à ce moment la trouver un repreneur alternatif plutôt que s'en remettre à Petrosen bi nga xam ne ay capacité financière am nekk na loo xam ni doyul comme li ñu soxla ndax loolu yi ñu ngi tóoru ci 5 jàpp 8 milliards de dollars que recrute un tel investissement loolu yi la daal di xamle moom Madiambal Diagne ginnaaw coow li nga xam ne kon am na ci Cosmos ak Kayar bi nga xam ni Yaakaar Teranga boog bi nga xam ni ñi ngi wax dañoo retiré wu wala Ousmane Sonko ci boppam di xamle ay négociation lañu wala ñoom sax ñoo leen fi jëlee loolu yi waral coow waaye lu ci mën di am daal Madiambal Diagne moom daal nay génn weddi ko ba mu set wicci di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.